asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaari fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom ñaari fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ko ca daloo li ñu ci teete rek wàccandiku moom àllarba mooy ko ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ajjana te musal ma ci sawara allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar xadiisu bis bi jëlef na ci abdullah ibnu amr yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkul ci kaw suuf si kenn kuy wax laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwata illa billah lu dul ne dees na ko jéggal ay ñaawteefam donte dañoo bari ba toll ne duusi géej xadis bi at-Tirmidi nettali na ko an abdullah ibn amr radiallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa ala al ardi ahadun yaqul laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwata illa billah illa kufirat anhu xataayaahu walaw kaanat misla zabadil bahr rawaahu tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h38 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom gee 20h46 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett di so 19h31 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin